Seneinfo.net. dikkati naa parquet ba dee ngay yéene Sud Quotidien xamal ma ne yemul ca yéene parquet baa ngay ronkos lu am doole waay Tribune yéene kaay ne ko procureur général kay Pastef la daal di ronkos L'Évidence yéene kaay naan kon xam nga doom bu juddoo dan naan kon royal sa baay moom procureur Ibrahima Bakhoum day jaar na ca tànk yan ko jaarloo roy na fa ay magami procureur jaar na fa Tribune yéene kaay ne ko procureur dafa chargé waa Pastef waaye nag du ñuy dof ma ne la wax yi moo nu yeyul déet du man de Tribune ay wax nee na kaddu procureur gii laa ne la yeyuñu Quotidien wax na ci trouble à l'ordre public wax na ci faat ga nga xam ni bëggoon nañ ko faat ba kanuk Ousmane Sonko moom procureur daal dinay wax ci mbiruk docteur Babacar Niang Tribune yéene kaay ne ko maa mën nettali xaar ma moom procureur nag daal dinay wax ci médecin yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca suma assistance nee na nag woolu nañu leen waaye médecin ci boppam ñoo lànk ne duñu wax di xam le ni la leen yitteeloon mooy xool ndax Ousmane Sonko mii dañ ko bëgg faat waaye buñ ko bëggee faat kan moo ko bëggoon faat ci yenn anam nag lañ ko bëggoon faatee ndax moom Sonko ci boppam moo taxaw ne dañu ma doon bëgg a faat libération yéen a kaay na jógu ca Ousmane Sonko nee na dañ ko doon bëgg a faat te waa BIP ci boppam ñoo ko doon bëgg a faat Tribune ne ko may ma rek faat googee la parquet bi di lañ bët nu mu mën a amee moo tax nag ñu woolu médecin yi ngir laaj leen benn par benn lan la ñu gis ci Ousmane Sonko loo xam ne mënees naa dëggal ni dañ ko doon faat waaye médecin ya cell lañ def noppi kenn buggu caayee yàbbi yéen a kaay bi na ca la parquet bi jagatee daagu dem ni yoo dossier Ousmane Sonko daal di teg nekk tàmbalee yër yéen a kaay bi ne ma xool nañ xool waaye gisuñ ca lu dul asma Ousmane Sonko ci Vox Populi naan du dëgg sama dossier médical kenn yoru ko ma ngay bëgg ñaaw nag Tribune yéene kaay ne en tout cas coow li moom moo di parquet bi la mu xamle ni la mu gis ci Ousmane Sonko daana ko yu sew-sewaan la su weesoo asma daal gisuñu lenn loo xam ne jot na Ousmane Sonko ci Libération yéene kaay ne dañ ma bëggoon faat mooy dëgg te yarga si ci boppam sottiwu ma liquide bi ki ma ko sotti bip la nekk procureur Bakhoum ci Les Échos yéene kaay naan koon ñun samp nañu laaj yër nañu xool nañu waaye gisuñu benn xeetu sinébar boo xam ne mi ngi ci yow Ousmane Sonko Tribune yéene kaay ne waaye laaj ba mooy lan moo tax ñu jàpp yarga si Le Témoin mooy yéene kaay ne procureur ci boppam nee na tentative d'assassinat amul ci Ousmane Sonko liquide ba ñu ko sotti yarga si moo ko sotti kon yarga si moo def tentative d'assassinat ba yarga ci boppam ñu ngi ko téye waxtu wii nar koo defeere waa tentative d'assassinat bu amutee yarga moom lu ñu koy jàppee procureur ci Tribune yéene kaay ne amul de tentative d'assassinat amul Le Témoin ne ko man dama ne la yarga lu ngeen ko jàppee koon réew mi ko di naan en tout cas bu doon devoir la moom procureur des coppéem bu njëkk daal dina koy joxe Le Soleil yéene kaay ne déet ay leeral kay la procureur doon indi andi ko ci fond force Covid 19 bi andi ko ci tentative d'assassinat yi nga xam ne nee woon nañ dañ ko def Ousmane Sonko procureur ne amul Tribune yéene kaay ne lan moo tax jàpp bu yarga si bi Libération yéene kaay ne moo ne yarga day ña ngi koy jagatee diggante tribunal ak kaso ba tuumaal ko nag ne dafa jël liquide boo xam ne mën naa gaañ nit sotti ko Ousmane Sonko yarga naan tuuma yi ñu teg sama ndodd ñoo xam ni gisuñu ma woon ndax masque bi ma takkoon ñoo tax ñu koy wax waaye du Ousmane Sonko du kenn koo xam ni ci parti Pastef mënees na maa jiiñ faat bakkan Tribune yéene kaay naan procureur kay nee na faatu bakkan amu ca Le Mandat yéene kaay nee na waaye dañu bëggoon caxatee réew mi déstabiliser ko yàqu ko ba maar day taali source a xam le ni procureur nee na perquisition la ñu def ca suma 600 000 francs la fa Ousmane Sonko fay te loolee suite ba mu nekkoon la fukki junni nag Sonko daal di koy fay ngir ñu yëral koy gëtam waaye nag ci coow li yéene kaay bi ne ma am na ñoo xam ne nag dañoo bëggoon caxatee réew mi ñooñee la ñu daal di jàpp lu toll ci fukk ak juróom ñeent ci ñoom ñu ngi leen di wër yéene kaay bi naan maan ñeent ci ñoom jàpp nañ leen laas ne ma ab projet nag la ñu am projet Pastef bi le quotidien ne commando Pastef lañ leen di wooyee te ñooñee am nañuy lien ak force spéciale l'enquête quotidien naan maan ab complot la ñu bëggoon ci ndoddu nguurug Sénégal waaye tam ci askanam Kéba Diakité Cheikh Kébé Yacouba Mané Mamadou Diémé ak RPG nee ñu ñooñee ñoo doon séddale ba ñuy waajal songu ñeen ci réew mi lañ leen jàpp Le Témoin yéen kaay ne procureur nee na jàpp nañ ñeent ci ñoom ñoo xam ni nag ay personnalité publique lañ bëggoon songu bëggoon faat bakkan ñoo xam ne ñi ngi ci yoon faat bakkan ñoo xam ne ñi ngi ci nguur gi faat bakkan ñoo xam ne ay sëriñ lañ ci réew mi faat bakkan ñoo xam ne ay taskatu xibaar lañ faat bakkan ñoo xam ne ay nit yu am maanaa lañ ci réew mi Ousmane Sonko ci Vox Populi ne faatu bakkan googee gisu leen benn ngànnaay ci ñoom moom procureur ci Libération yéen kaay naan koon waaye ñeent fukk ak juróomi cocktail molotov gis nañ ko ci ñoom moom Ousmane Sonko ci Vox Populi naan leen
attention faati bakkan ngeen leen jiiñ ma ne ngànnaay yi ngeen ne dañ koo mën a mañee lool anañu procureur ci libération yéene kaay ne déggoo ma xanaa ñeent fukk ak juróomi cocktail molotov gis nañ ko te ñeent la ñu jàpp di war fukk ak juróom ñeent ci ñoom tribune yéene kaay naan kon procureur balaa ngay wéyal xamal ni kàddu yi moom mësu ñoo yey l'info yéene kaay ne en tout cas révélation yi tàng na jër critique yéene kaay naan kon état bi ci boppam moo neutraliser gasaxal ñoo xam ne ay saay-saay lañu bëggoon saay-saay nag ñenn ci réewum Sénégal Ousmane Sonko ci Vox Populi naan kon xam nga kàddu yi nga xam ne teguwut fenn ñaaw lool salte lool te amul bopp amul génn ngeen jël ko teg ko ci ndodduk ay nit lii day wane lan moo tax askan wi jéppi leen wane ni kon ay magistrat ñi ngi ci réew mi di def jëf ju salte ju bon turso a naan àllarba tey jii day nar naa métti wala Ousmane Sonko nee dañ ko bëggoon faat xaaju guddi Ousmane Sonko di attaqué procureur général ak yeneen ci magistrat yoo xam ne ñoo nekk ci réew mi waaye yu askan wi naan nañu manifester Ousmane Sonko ci libération yéene kaay ne plan d'action ba daal bunte jóg moom Ousmane Sonko ci l'observateur naan jële fi président Macky Sall nu mu gën a gaawee daal ci setal dëkk bi la bokk source a naan réew mi nar naa jaxasooti Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay ne honneur Mame Mbaye Niang a jar wala Walf Quotidien ne dara fi mbir yi tollu daal seeyal Pastef la ñu nar source a naan kon waaye tam soob réew mi ci guuta moom Bougane Gueye Dany ci Vox Populi naan réew mi day bu tàbbee ci guuta ak fi mbir yi tollu kenn soobu nu ca kudul président Macky Sall état de droit bu ñàkkee ci réewum Sénégal ñuy caxat-caxatee réew mi lu waay neex def dem ba tiitaange dund ci réewum Sénégal am Bougane Gueye Dany ne buñ ko jiiñ kenn kudul président Macky Sall moo jiite réew mi di tuñal ay opposant di jàpp nit yi di tëj kaso Bougane naan président Macky Sall yàq réew mi du keneen ku nu ko jiiñ tooñ ko moom Sall moo yàq réewum Sénégal Tribune yéene kaay na ci projet troisième mandat bi nga xam ne bëgg na caa nax gaay yi ci ñaar wala ñetti quinquennat moom radoo naan kon président Macky Sall respectel sa constitution kaddu ga nga joxoon askanug réewum Sénégal ne leen bés bu ngeen ma falee ci ñaar laay yam respecté ko mooy dëgg l'évidence yéene kaay ne ma boobu ña ànd ak jibi si bokk ca APR ña ngay sàkku président Macky Sall jox ko gëddëm ci boobu le parti doomu ore fondé googee nga xam ni xeexal na APR diggante Thiès Louga Kaolack ba ci Ndar Géej te lépp mu am ci ay résultats positifs moom la ay ñoñam di sàkku président Macky Sall jox ko gëddëm teg ko place am ci biir APR moom jibi si tribune yéene kaay ne ma ñàkkuk suukar gi ñu doon wax ndekete yoo dafa am ci commerçant yoo xam ne ñoo ko daal di nëbb service bu commerce ba nekk ci diwaanu Mbuur daal dina nuy saisir lu toll ci fukki tonne ci suukar soo xam ne ndeke yoo jaaykat yi juróom benn junni lañ ko doon wicci ko Pape Amadou Bigué Ndiaye chef service bu commerce bu Mbuur naan na askan wi jàppale ñu ci liggéey di boole ña nga xam ne gis na ñu yor suukar si téye ko lànk bañ koo jaay ngir bëgg yokkub njëgam ndax nag ak fi réew mi toll nit ñaa ngi woor ba ngoon di wëri suukar tribune yéene kaay naan man nit ñaa ngi woor ba ngoon di defuk ñaawteef 1 milliard ci xaalis bu bon moom la ñu daal di saisir ca Kër Massar ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.